asalaamaaleykum gars yi da ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci vidéo ki leen koy defal di Pape Mor loolu ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee mooy vidéo numéro 3 première partie bi muy théorie bi muy partie A kon muy numéro 3A dinaa am tam 3B muy li nga xam mooy vidéo pratique. mooy comme ni nga xam noonu lañ déroulé formation bi yoon mooy vidéo bu ñuy def rek dañu am partie boo xam ne pour explication yi la ak beneen partie boo xam ne pour pratique wane nu ñuy defee vidéo tey nag comme li ñu leen ko waxoon day ñëw ci li nga xamante ni ginnaaw vidéo de 2B bi wane woon nañ li nga xamante ni noonu ngay defee créer chaîne bi parce que il faut nga am chaîne il faut nga def ci bannière il faut nga def ci logo ak turu chaîne bi ak description léegi nag tey dañuy ñëw ci li nga xam mooy paramétrage interne paramétrage interne rek dafa am solo trop ñu bëri nag dañ koy négliger te jarte négliger bala ñu ñëw ci paramétrage interne bi benn entre parenthèse muy logo bi ak bannière bi dinañ def vidéo bi pratique bi ak théorie bi su jeexee dinañ def vidéo boo xam tampon lay nekk wala ni ngay defaree logo ak li nga xamante ni moom mooy miniature dañ koy ci Canva parce que Canva comme ni ngeen ko xamee site internet la boo xam ni logiciel la bu ñu def ci internet en ligne am du soxla nga installé ko sa ordinateur mais ci internet nga ciy liggéey li ngay liggéey yëpp du nekk ci sa ordinateur te mën nañ ci monter vidéo dafay defar logo dafay defar miniature bannière et cetera ay documents lépp lay defar ay contrat maanaam loo xalaat daal loo xam ni presque ci internet dañ koy utiliser ay fiche publicité lépp lañ ciy def mais comme en tant que youtubeur nag youtubeur dina leen intéressé bu baax parce que comme ni ma ko waxee fu ñu mën a defaree bannière mën fa defar logo mën fa defar miniature mën fa monter vidéo intéressé na youtubeur am na nag version pro am version li nga xam ne moom mooy gratuite voilà version pro bi mooy version payante voilà. ba pare Canva dañoo yokk ci biir léegi li nga xam ne mooy intelligence artificielle mooy am na option yu bari yoo xam ni Canva dolli na ko ci ba pare def ko mu gën a yomb liggéey ndax intelligence artificielle presque moo koy def yow da ngay demander rek intelligence bi defaral la ko voilà loolu dinañ ci ñëw pour wan leen nu ñu ciy defaree logo ak bannière incha allah rabbi léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy paramétrage interne ñu bëree bëri dañ ko dul jël des fois au sérieux te paramétrage interne da nga koy jël au sérieux lu tax nga koy jël au sérieux mooy maanaam foofu la YouTube di xamee 100% maanaam chaîne bi ci sujet tel ak tel lay wax boobu ay nit di def recherche peut-être bu fekkee chaîne boo xam ne yow par exemple nekk na nit comme nit ku siiw la muy def ci buzz wala ci mu nekk artiste wala mu nekk homme politique am siiw na peut-être ba pare ñu bëri di ko suivre ndax dafa siiw na ci fi mu nekk wala ci àdduna bi kooku même bu amoon chaîne YouTube bu ñu deful benn paramétrage vidéo yi dina am ay vues yu bëri parce que nit ki la ci boppam moom dooleem mooy remplacer presque ay réglages ak yooyu parce que ay mbiram la nit ñi bëgg a xam nu mu demee fu mu ko dugal nit ñi dañ ñëw xool ko même boo ko paramètre nit ñi parce que nit ñi ñëw xool ko loolu bokkul ak nga defar chaîne YouTube boo xamante ni maanaam ñu baree bari dañ ci positionné wu yow nga bëgg a ñëw ci niche boobu bëgg ci positionné wu loolu il faut nga liggéey sa chaîne paramètre ko dëggantaan information yooyu yëpp ngay jox li nga xam ne moom mooy YouTube mooy pour wax ko maanaam sa chaîne ci lan lay liggéey sa titre chaîne loolu war nga joxe mandarga doon du obligatoire nag parce que chaîne YouTube mën ko tudde sa tur sax di ci wane nu ñuy toggee añ te xam nga yow sa tur togg añ nekku ci voilà loolu beneen affaire la mais bu fekkee nag ci sóoraale business léeg-léeg pour optimiser ko moo clé yi mën na nekkaale ci turu chaîne bi mais su fekkee nag option bi ngay def may na la ko voilà parce que du obligation voilà li nga xamante ni moom mooy information yi nga war a def ci biir chaîne bi ban dëkk la nekk loolu tam nga choisir ko bu baax loolu mi ngi dépendre ci vidéo yi ngay def maanaam ñan nga bëgg ñu koy gën a gis donte chaîne bi boo choisir ni Sénégal la nekk tam te nga def ci ay vidéo yoo xam ne intéressé na ay américain dinañ ko gis parce que lu tax parce que YouTube du basé wu ci chaîne bi pour wane say vidéo mais mi ngi basé wu ci vidéo bi ci boppam pour wane ko moo tax vidéo bi li ci nekk ñi mu intéressé la koy wan moo tax mën nga def chaîne Sénégal ay nit di ko suivre nekk États-Unis nit mën na nekk américain yor chaîne YouTube moom ay Sénégalais di ko suivre te dégguñ sax anglais parce que contenu yi muy def intéressé na leen moo tax loolu tamit optimisation bu baax na ci optimisation bu limité la maanaam nekkul daf lay jox 100% mais da nga ko war a def mooy li nga xamante ni moom mooy chaîne bi ci boppam dëkk bi ngay choisir nga xool ko ba dëkk bi nga xam ne fa nga ëpp loo bëgg ñu la fay seetaan choisir la dëkk boobu ci biir paramétrage interne après nga ñëw si li nga xamante ni moom mooy tag yi nga war a def tamit tag yi muy ay mots clés yi mi ngi nekk ci thème yi nga xamante ni yaakaar nga dañ ciy wax parce que mots clés yi ñaari partie la dafa am tag de la chaîne tag de la vidéo tag de la chaîne mooy ay mots clés yoo xamante ni maanaam pour nga wax YouTube ci sa chaîne ci lan lay wax après bu ñu demee ba ci vidéo yi nag dañ ñëw tag de la vidéo pour lan la voilà dañ ci parce que excès guñ foofu léegi boo defee YouTube da nga naan ko sama chaîne ci lii lay wax mot clé mooy nit ñi bu ñuy tàppe di recherche ci YouTube wala ci Google lan la ñuy tàppe pour di wër loolu mooy ay mot clé
léegi nga jël yu mel noonu bind ko ci chaîne bi pour YouTube xam exactement sa chaîne ci lan lay wax pour nit buy wër mu mën a bokk sa chaîne mën a bokk ci chaîne yi muy wane loolu lay jëriñ moo clé li muy jëriñ maanaam te référencé chaîne YouTube comme référencement site internet voilà loolu tam ñu xam ko baax dafa am solo buñ jógee ci loolu ñu ñëw tam ci li nga xamante ni mooy war nga dem si wax ni sa chaîne bi par exemple dawal ay vidéo États-Unis et cetera wax tam ci chaîne bi ci ban thématique lay yëngatu parce que YouTube am na thématique yu mu listé malheureusement nag foofu thématique yi dafa limité da léeg-léeg yow thématique bi nga yëngatu boo xoolee doo gis exactement fuñ ko bind mais da ngay xool bu boobaa maanaam ban thématique moo gën a jege yow li ngay def ko nga choisir boobu comprendre bu dee da ngay def tamit politique da ngay def tamit loo xam ni dafa jëm ci par exemple ay art nga def choisir musique wala affaire art way dem bu dee nga dem ci politique moo am na politique actualité am na su dee da ngay def loo xam ne affaire people la yooyu nga dem ci blog ak yi demee noonu voilà noonu nga koy choisir li gën a jege daal li ngay def nga choisir ko bu dee da ngay yëngatu par exemple comme chaîne bi ñu créé nii nga xam dañuy wax ci wàllum téléphone ak ay ordinateur xam nga téléphone ordinateur newu ci mais technologie mi ngi si comme ça nga choisir loolu voilà noonu lay demee da ngay choisir li gën a jege li ngay def su ko defee jox nga YouTube information wax ko man kat sama chaîne ci lii lay yëngatu léegi nag bu ñu jugee foofu tamit après nga wàcc ci li nga xam mooy loi COPPA bi yàggul trop ci YouTube mais YouTube lu mu indi la muy dafa am vidéo yoo xam duñ bëgg ay xale seetaan ko donte nag seen filtre bi moom doxut parce que tamit YouTube normal bi boo ko gis ne daanaka yi ci am yu xale warul gis kenn xamul lu mu toll te dindiwuñ ko voilà te loolu tamit lu mënoon a ñàkk la parce que ñoom am nañ ay possibilité am ay moyens yoo xam ni maanaam lépp lu dugg ci YouTube te bugguñu lu si dugg te bugguñu woon mu dugg si mën na supprimer automatique loolu mën nañ ko waaye peut-être seen business la ñu bay yàq boo tax teg nañ ay règlement bi léegi règlement itam des fois duñ ko appliqué ñoom 100% loolu tam da ciy am voilà parce que léegi la nga ci YouTube ay vidéo yoo xam ni respecté wul benn règlement YouTube te mi ngi ci YouTube bàyyi ko ci da ngay gis ma sàmba di ko def ma dem ba bu dugal vidéo respecté wul règlement ñu supprimer ko loolu da nga koy gis voilà moo tax loolu li gën a wóor mooy yow respecté règlement yi boo bañ am problème keneen ki ko respecté wul te nekk ci YouTube ay vidéo nekk ci YouTube te gisoo benn sanction kooku bul ne non comme sanctionné duñ ma sanctionné non am na ñuy sàcc dara am ñuy sàcc ñu leen di jàpp waaw noonu rek la àdduna bi moo tëddee noonu voilà loolu tam da nga koy xam rek boo defee daal noppali quoi yow defal li nga am moo dëppoo yoon règlement YouTube doom ak YouTube problème léegi boo defee comme ni ñu la wax noonu foofu tam da nga loi COPPA bi da nga war a wax ni say vidéo maanaam pour ay xale la wala du pour ay xale et cetera loolu yëpp nag topp ko te dañ ko wan ci vidéo pratique bi parce que mënuñu la ko toppal ba mu jeex di ko expliquer sinon vidéo bi day gudd mais pour wax la rek paramétrage interne yi dafa am solo trop ci vidéo YouTube képp koo xam nag defoo goo ko woon da ngay seetaan vidéo bi da nga yor chaîne YouTube li ma lay conseil mooy après bu ñuy def deuxième partie bi nga xam ne moom mooy 3B nga suivre ko niñ ko remplir yow tam nga dem nga remplir selon sa chaîne ci ban tibu ki lay wax ci tibu contenu bi nga xam ni wala sa chaîne bokk ci ban thématique lay wax wala yéen tibu contenu moom ngay def te loolu dafa am solo ñu bëri nag loolu dañ koy négliger même vidéo ñu bëri dañuy dugal vidéo bi li mu laajee pour nga jox ko pour may ko ay chance bu compétitif duñ ko def mais bu dee vidéo boo xam ne peut-être dara lu ñuy coow ci dëkk bi xam nga dugal ko taf nga dugal ko loolu mën na am ay vues yu bëri sans nga optimiser chaîne bi waane nag loolu bokkul ak mais temps bu gàtt lay nekk parce que liñ doon loo xam ne naan Rose a vécu le temps que vivent les roses maanaam ku jigéen ko tudd Rose la woon mu gàtt fan waaye mu gàtt fan te xam nga fleur rose tam day bu kii rafet noonu après du yàgg day gaaw après faane daal di kii voilà mooy loolu am na vidéo yoo xam tam comme noonu la maanaam mën nga ko defar mu am ay 20 000 30 000 40 000 100 000 vues mais bu jékki-jékki freiné yaa jeex na parce que ca lañ doon wax noonu loolu c'est fini su fekkoon ne da nga ko optimiser dëggantaan nag léegi maanaam loolu noonu vidéo bi doon wax loolu fii ak ay bu dem mais fii ak nit nga ko recherche ci YouTube sa vidéo dina si mën a génn nit ki seetaan ko sinon nag yow fa ngay jaar vidéo bi dootul amati vie donte am na 100 000 vues ci diire bu gàtt parce que ci mbirum buzz bu am ci dëkk bi ci la vidéo bi doon wax loolu jotewul dara ak mbirum li nga xamante ni moom mooy ay paramétrage waaw loolu phénomène la maanaam phénomène da ngay gis rek si dëkk bi sax si dund gi ñuy dund nii da ngay gis benn nit boo xam ni comme niñ koy waxee tojul fenn jaarul fenn kenn xamu ko kenn xamul fan la génnewul ci benn école am diplôme génnewul ci benn daara am diplôme amul dara lu mu créé ci dëkk bi wala lu mu fi def mu jékki-jékki rek am coow ci dëkk bi buzz boo xam ne nit ñi di ko coow muy wax waxi dof yi kenn xamul xam nga loolu day am lu ci nit man kenn mënu si dara affaire yooyu fonctionné noonu voilà dem vidéo yoo xam tam noonu la day tombeeg loo xamante ne vidéo bu duggee day exploser mais après day arrêté yow nag sa chaîne YouTube da nga bëgg mu nekk chaîne business bul def noonu vidéo boo dugal vidéo bi lépp li ci war a nekk def ko ci vidéo bi ci boppam na jaar yoon vidéo bi ci boppam na jaar yoon soo paree defaral ko miniature bu jaar yoon bu rafet bu illustré contenu bi
nga defal ko titre boo xam bu accrocheur tamit ko gis titre bëgg ko cliquer soo paree nga dem ci tag yi nga xool tag yi nga xamante ni yëpp am na relation ak thème bi sa vidéo wax nga dugal leen si comprendre nga topp ba vidéo bi normal nga publier ko vidéo bi jox nga ko chance yëpp nag léegi bàyyi ko ci internet bi léegi YouTube mooy def li si des voilà noonu la ñuy liggéey ci chaîne ci vidéo YouTube waaw doo ñëw rek balancer ko léegi si ay chaînes yu mag yi nekk ci dëkk bi day mel ni amul kenn ku gérer sax loolu ci YouTube bi jëluñ kenn ku gérer ko buñ dugalee vidéo des fois ngis duñ dugal ay tag wala titre yi du baax wala des fois yooyu da ci am te du noonu paramétrage interne dañ ko war a respecter moo tax vidéo bii di ñëw ngay xam ni mooy vidéo 3B dinañ leen wan cas pratique nan ngay régler paramétrage interne bu chaîne YouTube kon vidéo bi fii lay yem ñu jox leen rendez-vous ci deuxième partie bi muy vidéo pratique bi incha allah rabbi jërë ngeen jëf